أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni mi ngi leeral ci biir alquranul karim ni at mi ngi ko ràbb ci fukki weer ak ñaar te lii nee na yàgg na mooy ba mu bindee juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf nee na ci la ko defoon loolu la yàlla subhanahu wa taala di wax mu ne inna iddata shuhuri indallahi isna asara shahran fi kitaabillah nee na nii la ko bind ci téere bi pour wane ni at fukki weer la ak ñaar maanaam mi ngi ràbb at ci fukki weer ak ñaar nee na loolu moom la ñuy fekk ci alquranu karim te mooy dëgg alquran laa wax inna iddata shuhuri indallah li mu ko weer yi ci biir alquran idna ashara shahran fukki weer la ak ñaar neen fukki weer la ak ñaar fukki weer ñaar yu jàll rek at taxaw na su ko defee fukki weer yooyu ak ñaar yàlla subhanahu wa taala nee na seppi naa ci ñeenti weer ormal leen araamal ku ci xeex ku ci xuloo ku ci def bàkkaar bu mag nee na ci biir fukki weer yi ak ñaar seppi naa ci ñeenti weer bu ci kenn xeex bu ci kenn xuloo bu ci kenn kiisante ñeenti weer yooyu nag mi ngi tudd zul qaada ak zul xijja ak almuharram ak rajab ñeenti weer yàlla yooyu yàlla subhanahu wa taala nee na bugg cee dégg ku ci xeex wala ku ci xuloo wala ku ci def lu ñaaw mu wane nag ni képp koo xam ne nag def na ci lu ñaaw xeex na ci yàlla subhanahu wa taala nee na lu mu gis moo ko teg boppam moom lay wax fële ca suur tawba ci 36e aaya mu ne falaa taslimu fiihinna anfusakum falaa taslimu fiihinna bu leen tooñ seen bopp falaa taslimu fiihinna anfusakum yeer yi bu leen ci tooñ seen bopp ndax lu ci waaye def lu ñaaw na xam ni moo ko teg boppam ndax lu ci lu rafet dañ koy fula ba mu bëri lu ci lu ñaaw dañ koy fula ba mu bëri moo tax def leen ci lu rafet dañ cee def lu ñaaw su ko defee zul qaada bi nga xam ne moom lañ di ko wax weer la boo xam ne moo toll fukkeelu weer bi ak benn ci arminaatu arab arminaatu gàddaay gi lu tax ñu tuddee ko zul qaada zu mooy borom qaada mooy toog lan moo tax weer bi ñu jël ko ni borom toogaay bi mooy zul qaada lu tax ñu tuddee ko ko li qu'udil arab fiihi bila qitaal mooy li arab yi nangu loolu nangoo toog ci weer yu bañ a xeex ñu ne kon bokk kon niñ tuddee ni weer yu mooy borom toog lu am solo la weer la woo xam ni yàlla subhanahu wa taala daf ci ful ay yool di ci ful ay bàkkaar soo ci defee benn mën nañ la ko defal téeméer soo ci defee benn bu ñaaw mën nañ la ko defal téeméer loolu tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon ni weer la boo xam ni loo ci def yàlla fulal la ko moo tax yonent bi ñeenti umra la def ci kaabatul mukarram ñeenti umra rek la def waaye ñett yépp dafa xaar ba weer wi ñëw mu dem def umra ji yonent bi première umraam ni ngi ko def ci weer wi ñaareelu umraam mu ci ba weer wi ñëwaat mu defaat ko ci ñetteelu umraam mu bu weer wi ñëwaat defaat ko ci ñeenteelu umraam ci la bàyyi bay aj màkk nag doog a def umra kon yonent baa ngi junjun ni loo mën a denc pour def ko ci lu baax ci weer bi ñu tuddee zul qaada nee na ko ci def ndax yàlla subhanahu wa taala daf ciy ful ay tuyaab bi ko ñaareel mooy zul xijja mooy borom ko aj da ngay gis ni weer wi uyu na turam moom zul xijja moom mooy fukkeelu weer ak ñaar de l'hégire ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arminaatu gàddaay bi moom mooy fukkeelu weer wi ak ñaar nga xam ne moo war a tollu décembre ci ñun
lu tax ñu tudde ko zulhijja ndax ci la yàlla ràbb fanu aj màkka yi. aj màkka fan ñiñ fay dem ci weer wi lañ koy def, bisu arafaat ci weer wi la nekk, tëbaski ci weer wi la nekk, zulhijja moo tax mu nekk weer woo xam ne wu am solo la. yàlla subhanahu wa taala ni kon bu ci kenn xuloo bu ci kenn xeex, xam leen ni weeru jaamu yàlla la, weeru sikar rek la ak tudd yàlla. faskurullaha kasiran la'allakum tuflihun. ñetteelu weer wi mooy muharram. yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko tudde muharram wane ni daf ko ormaal. moom nag mooy tamxarit, mooy weer wi nga xam ni ci lañ ràbb ci biir tamxarit, mooy muharram. moom mooy premier weer ci gàddaay nga xam ne moo waroon tollu janvier ci weeru tubaab. su ko defee kon ban solo la am moom la ñuy fekk tamxarit ci biiram. macha allah yàlla subhanahu wa taala bàyyi tur woowu muy waruñ ormal, daanaka weer wi jël turu yeneen weer yépp. kooku la ñu tuddee tasmitul jus bismi kull. benn weer woowu na nga ko tuddee donte ñeenti weer yépp am nañ ko, waaye dañ ko ci tànn nga xam ni mooy soo ko tuddee dañ naan waa Gandiaye ñëw nañ te fekk pourtant 5 personnes la fa dem, juróomi personnes. ñu ne nguur gi ñëw na te fekk benn ministre moo fi ñëw ak équipe am. su ko defee loolu lañ tuddee tasmitul jus bismi kull, tudd leen na mu ci lépp. kon weer wi yóbbaale na ay moroom encore ci ngëneel, wane ni ba léegi yàlla ngi feddaliwaat orma bu nga ko ormal ak araamal gum araamal ku ci def lu ñaaw. su ko defee ñeenteelu weer wi nga xam ni yàlla nee na bu ci kenn xeex, bu ci kenn def lu ñaaw, profité leen ci, ñu ngi tudd rajab. ñetti weer yi ma njëkk a wax nag ñoo tegaloo, moo tolloog novembre décembre janvier, waaye bii moom ma nga ca ginnaaw. moom rajab mooy juróom-ñaareelu weer ci soo fekkee compte commencé nga compter weeru gàddaay gi. su ko defee lan moo tax ñu tuddee weer wi rajab. rajab li muy firi mooy màggal. su ko defee suñ ne fulaan yu rajibu rabbahu, diw mi ngi màggal boromam. kon yàlla subhanahu wa taala tudd na ko wane ni weer bu mag ga ngi nii, ngeen bàyyi ko xel, moo tax ñu tudde ko rajab. su ko defee kon yii rek junj la ci doomu adama, war naa bàyyi xel bu baax a baax kon ñeenti weer yi. yàlla subhanahu wa taala ne ku ci def lu dul noonu kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. su ko defee orma bi nga xam ni moom la yàlla subhanahu wa taala jox ñeenti weer yi, moo tax mu araamal ci xeex, araamal ci xuloo, araamal ci ñu def ci bàkkaar bu ñaaw. su ko defee lan mooy philosophie bi ñu tiiree ci ni yàlla subhanahu wa taala nee na ñeenti weer yi bu ci kenn xeex. yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg a ubbil jullit ñi benn xéewal bu ndaw, mooy ubbil leen benn occasion boo xam ni daf leen di sécuriser seeni voyage, ba ñu mën a ñii aji màkk dem màkk ba dellusi te dara du leen gaañ. te pourtant lu dangereux la waroon doon, parce que monde bi yëpp ñoo fay tase, ñii jóge Asie, ñii jóge Afrique, ñii jóge Amérique, ñii jóge maanaam Australie, ñii jóge feneen ak feneen. nga gis ne ay couleurs yi bokkul, làkk bi déggante wuñ ko, jikko yi bokkul, waaye tàggat bi yàlla subhanahu wa taala tàggat xolu jullit ñi def weer wa muy weeru jàmm, moo tax doo fa dégg xuloo, doo fa dégg xeex, doo fa dégg tiisante. te pourtant kenn ay xeex waroon nañ fa mën a juddu, ay xuloo waroon nañ fa mën a juddu, ay ñàkk dégg waroon nañ fa mën a juddu, ndax ña fa tase ñëpp àddina bi lañ. waaye ci kaw secret bi yàlla lem ci biir weer bi tax na jàmm rek. kon yàlla ubbil na jullit ñi occasion ñeenti weer yi ñu mën a def seen commerce, nga xam ne weer wi da ngay xam ne agresseur du am. nga gis ñi jóge Yaman ba Sàmm, ñi jóge Afrique ba ñee jóge arab mag jëm Makka, nga xam ne ay millions lañ déposé, war a jóge waat
Makka yor ay millions mais duñ am kenn ku leen agressé mais kenn ku nekk ñu ngi lay tertu ci njëkk ak teraanga parce que xam nañu di weer woo xam ne weeru jëlgati la muy weeru jàmm ndax sooy dem tàggu say mbokk ñu réewoo soo jël si indi leen sëri ci ñu réewoo kon secret boobu tax na yàlla subhanahu wa taala ni doomu aadama ci seen fitna ak seen maanaam gaaw a xuloo gaaw a xeex naa leen tànn ñeenti weer yoo xam ne noflaay lay doon ci ñoom sécurité lay doon ci ñoom jàmm lay doon ci ñoom ñu mën a dox seen i maanaam seen i mbir kon ñeenti weer yi la yàlla subhanahu wa taala lem ni tukki na ko ci fukki weer ak ñaar yi nga xamee ni mooy composé année kon comme que xam nañ valeur weer yi nga xam ne moom la yàlla tànnal boppam tamxarit nekk ci biir muy muharram kon nañ taxaw ci tamxarit parce que ci lañ toll tamxarit dafa bëri sénégalais yoo xam ne dañ ciy juum te dañ ko war a corriger nag da ngay déglu ci rajo yi di déglu ci télévision yi di déglu ci mbootaay yi di déglu ci daayira yi ñu naan diw xanaa xamoon ni tamxarit bisu naqar la kenn waru cee bëgg bisu tiis la bisu njaqare la kenn waru koo feetu du feet kooku njuumte la tamxarit rek kay feet dafa am foo xam ne egsi wuñ ci seen wàllu gëstu wala egsi wuñ ci seen wàllu compréhension dafa am ñaari kuréel yoo xam ni ñoo taxaw benn bi ñu ngi tuddee ahlu sunna wal jamaa les sunnites ak beneen kuréel bu ñu tuddee dafa am ahlu sunna wal jamaa mooy les sunnites ak ashia mooy les siit siit yi ñoom dañoo xaw a jeng jëm ci Seydina Aliyun ñoom nag nekk nañ fukki kuréel ak ñaar am na ci yu jege diine ji nag ñoo xam ne gëm nañu Muhammad mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege nañ ñu am na ci nag ñu sori ndax ñoo xam ne dañoo jàpp ni malaaka bi muy ñëw doon indi message bi pour jox ko yonent bi dafa juum Aliyun moo ko taxoon a jóg mais dafa juum jox ko Muhammad ñu ni malaaka bi moo juum moo tax dañ gëm ne kon Aliyun mooy yonent bi moo tax su fekkee nga xam ne ñoom ñu ngi nodd doo dégg ñu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah mais da ngay dégg ñu ne ashhadu anna aliyan rasulullah ñi nga xam ne dañ dem Dakar di ñëw fii pompier nekk jumaa jooju muy jumaa suite yooyu ku fa jullee rek jëng ko dañ naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna aliyan rasulullah fii ci Sénégal soo demee Iran da nga ko fay dégg soo demee Irak da nga ko fay dégg ñooñu bokkuñ ak ñun dégg-dégg ni bokkuñ ak ñun repère ndax doo dégg ñu ne Buxaari moo ko wax wala Muslim moo ko wax wala Tirmisi moo ko wax ñoom dañ naan Jaafar moo ko wax ak nanan keneen moo ko wax donc kon ñun dañoo uti ñoom nag ñoom ñoo gisee ni bis bi nga xamee ni mooy bisu tamxarit bisu tiis la bisu naqar la ndax ci leen reyoon Seydina Hussein doomu Aliyun te ca Karbala loolu nag métti leen tax ñu ne nag kon nañ ko jàppale ci méttit boobu moo tax soo fa demee tey dañuy xotti seen yaram yi muy nàcc ñuy dóor seen bopp ay yar ñuy méttitlu pour naqarlu pour lu tax ñu rey Seydina Hussein ci bis boobu nga xam ni moo nekk Karbala ñooñu ñoo gisee maanaam tamxarit muy lu triste muy mbugal mooy leneen ñooñu la du ñun ahlu sunna wal jamaa maanaam ñi dul ñooñu ñoom dañoo gis ni feet la lu tax mu nekk feet ñoom dañoo gis ni tamxarit mooy bis bi nga xamee ni yàlla subhanahu wa taala dafa sauvé yonent yàlla Muusa ci musiba Firawna ak mbonam
ba ndam islam am ndam ndax boobu Firawna am na doole armeem réy na mu soxor not ñëpp waaye Moussa cokkaas ko mu dàq ko ñu dem ca géej ga yàlla subhanahu wa taala def Moussa rëcc ak ay nitam Firawna lab ak ay mbokkam dëkk ba commencé am jàmm islam am jàmm mu nekk succès ci islam mu nekk feet moo tax ñoom foofu la ñuy xoole gis ni bisu ndam la ndax bis la boo xam ne islam gañe na ci yéefar yeneen gañe na ci ku beew loolu mu nekk ouverture boo xam ne ñun moom la ñuy béggee moo tax mu nekk suñu feet loolu il faut ñu dellu si kon soo gisee ko naan bisu tiis la ne ko ndax suite nga su ne déedéet nga ne ko ñu gisewuñ noonu ndax islam ba islam daj amul fenn foo xam ni mi ngi recommandé ni nit ku dee war naa tax ngay mbugal sa bopp di tuur sa deret wala ngay dóor sa bopp yar yonent bi gaañu na te loolu amul sallallahu alayhi wa sallam faatu doomu aadama du tax mukk ngay mbugal sa yaram kooku islam wàccewu ko fenn du tax nag ñu ni kon faatu bi ci Seydina Xuseyn faatu dafa neex ci la ñu déedéet version la kenn ku nekk dafa am fu mu appuyé moo tax kon il faut ñu taxaw ci wane ni les Sud ñoom ñoo gis ni bisu naqar la dañ ci war a buggal suñu bopp mais les sunnites dañ gis ni feet la parce que ci la islam am ndam ndax ci la Moussa gañe Firawna islam siggi yéefar daanu ci suuf su ko defee kon li nga xamee ni moom la ñu war a taxaw laaj mooy kon lan mooy suñ nee julli ni du feet ci ñoom wala feet da ci ñoom il faut ñu laajte kon lan mooy feet ndax feet mooy kontaan commencé jóg di fecc ndax feek feccoo kon feetu woo ndax mooy organiser bal ndax kon feetu mooy nga organiser làmb loolu du feet bëri na Sénégal ñu ne Tabaski ci la ñuy def soirée nangam ca Grand Théâtre jouru Tabaski ca la ñuy dem ca stade Lamine Gueye ca Kaolack jouru feet ca la ñuy def suñu sabar bu mag ga ca loolu ay njuumte la feet du fecc feet kontante la mais ci ban façon kontante feet suñu ne mooy lan nga ne mooy succès wala pouvoir wala réussite boo xam ne nit ki daf ko am ci benn moment mu am doole ci moom mu denc ko chaque année mu koy répété su jour ba ñëwee mu répété mu wane ci mbégteem 1960 le Sénégal am indépendance ci 4 avril 4 avril bu nekk su ñëwee mu wane kontaanteem wane ay armeem wane dignitéem voilà feet mooy nga kontaan ci mbir moo xam succès boo xam ne am nga ko pouvoir boo xam ne gañe nga ko loolu mooy feet su ko defee islam feetam suñ ko bëggee xam yàlla la ñuy laaj kon lan mooy feet feet ni ko islam gisee mooy nekkoon waroon a nekk yéefar xamul lu xew topp sa bakkan ba far dee ñu war laa dugal safara dootoo fa génnati yàlla subhanahu wa taala may la xéwalu nga xam islam dugg ci di ko pratiquer mooy nga kontaan ci loolu recommandation yi nga xam daf koy joxe mu nekk périodique nga fexe ba respecté ko suñu ne ajuma ji jot na nga dem sant yàlla tase fa ak sa waa koñ ya ngay dem waa koñ bi nañu tase 5 fois par jàkk ci ngay dem ngeen joxante ay rendez-vous yoo xam ni da ngeen di feddali sant yàlla googu leen mooy yàlla subhanahu wa taala
indi la alquranul karim mu nekk lampe bu lay niital lépp loo xam ne lu yàlla bañ la mu wax la ko lépp lu yàlla bëgg mu wax la ko waxal la démb li nga fekkewul waxal la tey ji nga nekk waxal la ëllëg yooyu nga bég kontaan ci yàlla subhanahu wa taala de nee na noonu la ñu war a xaare feet li mu ko wax ci sourate Yunus verset 5 yàlla subhanahu wa taala ne yaa ayyuha nnaas qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin yàlla subhanahu wa taala ne yaa ayyuha nnaas man yéen nit ñëpp lay waxal jullit ak ku dul jullit déglu leen ma su ne yaa ayyuha llaziina aamanu day nekk particularité c'est pour les musulmans seulement mais su ne yaa ayyuha nnaas pour ñëpp jullit ak yéefar góor ak jigéen mag ak ndaw yàlla subhanahu wa taala ni message bi ñëpp laa ko adressé yaa ayyuha nnaas yéen nit ñi qad jaakum maw'izatun min rabbikum am ngeen chance lu ngeen mën a waaroo ba mën a dellu seen borom fekk fa lu baax egsi na ci yéen muy alquran ak islam wa shifaa'un lima fi sudur loo xam ni dafa waroon nekk feebar bu nekk sa xol nga am keñaan am soxor am siis am fiir am nga benn médicament bu ñu la jox boo xam ni soo ko naanee dina raxas lépp muy alquranul karim soo ci niitoo di nga nekk ku baax dina raxas sa dënn wa shifaa'un dafay saafara li ma fi sudur li biir dënn ba yépp muy xol bu bon waaye nee na emu ci wa hudan da lay orienté teg la ci yoonu njub waaye wa rahma da nga ci amee yërmande yàlla dugg àjjana waaye nag ñaar yi ma wax hudan ak rahmatan ak shifaa'un lima fi sudur lil mu'minina ñi ko gëm ñoo ko mën a am mu nekk loo xam ni yàlla subhanahu wa taala mi nga wane ni xéewal lii muy xéewal soo xoolee suñu continuer tuuti ba ci sourate Yunus ci 58e verset yàlla subhanahu wa taala gën na fa leeral affaire bi nee na qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajma'un mu nekk aay boo xam ni bu jara déglu la yàlla subhanahu wa taala ni yonent bi qul waxal ma nit ñi bi fadlillahi wa bi rahmatihi ngëneel bi nga xam ne moom la leen yàlla indil ñu ngeen gën seeni moromu mala doomu aadama mala la de lim différencié ak yeneen mala yi mooy dafay wax di xalaat di wax di xalaat am na xelam di xalaat di wax ñu koy dégg mais mala la amul lu mu am te mala yi amuñ ko lu mu am rek mala yi am nañ yàpp ak deret ak yax ak bët ak gémmiñ ak lépp lañ am ñoom ay mala lañ waaye seen différence mooy ñoom dañoo am chance mën a communiquer ci wàllu làmmiñ ba noppi am xel yàlla subhanahu wa taala ni loolu ngëneel la boo xam ni man maa leen ko jox yéen nit mu ni nag man indil naa leen alquran mu leen di orienté nee na yërmande la ndax ci biir alquran kenn ku nekk wax naa la nan ngay tiime nan ngay jàppe nan ngay jullee nan ngay toppee yàlla fii nga nekk nu mu tudd fa nga jëm loo fay fekk soo préparé di nga fa fekk nangam soo préparé di nga fa fekk nangam kooku yàlla subhanahu wa taala ne loolu yërmande la yàlla subhanahu wa taala ne fa bi zalika gis nga lii ma wax ni fal yafrahu moo yey ñu bég ci soo waree bég lii nga war a bégee bii chance nga am ci nga war a bégee yàlla subhanahu wa taala ni fal yafrahu nañ bég ci diine gi ci aju orientation yàlla yërmande yàlla nee na huwa gis nga li ma wax ni xayrun mimmaa yajma'uun xayrun moo gën mimmaa yajma'uun lu ngeen mën a am ci àddina lu ngeen dajale ci àddina ba bëgg yàlla subhanahu wa taala nee na li ma leen wax moo ko gën moo ko ëpp doole doomu aadama di dina góorgóorlu fexe ba am pàkk ci almadi ne man de yàlla defal ma sutura investi naa ay millions waaye am naa fa pàkk place boo xam ne buñ wala beleer wala nangam fa placé kii nga bëgg yàlla may la nga tabax ko def ko R+4 nga gën a bëggati nga meublé ko yàlla subhanahu wa taala may la oto bi gën a fort 8-8 nga ñëw gaare takk sa soxna am poste boo xam ne bu convenable la
nga daal di jaaxaan ci biir ni sant naa yàlla deseetuma dara bëgg yàlla subhanahu wa taala ne la ngay bëggee loolu pourtant nga bëgg ci lii ma la jox ni moo ëpp doole ndax loo am te amoo yàlla amoo dara parce que nga ko fi bàyyi loo ñàkk te ñàkkoo yàlla ñàkkoo dara parce que mooy ki nga xam ne moo lay orienté doomu aadama bi mu demee ba tabax étage pale daal di teen gis ko mu nekk R+8 mu kontaan war naa xool ci suuf xool rez-de-chaussée bi ngay xaar bàmmeelam xam ni su ajoo ca kaw lu mu yàgg-yàgg duñu ko aj commencement am égg la waaye finition biir bàmmeel la kon war na préparer këram boobu nga xam ne mooy titre foncier nga xam ne moom lañu tuddee bàmmeel mooy sa titre foncier mooy kër goo xam ne kenn du ko xëccoog yow kër goo xam ne gouvernement mënu la caa génne mbokk mënu la caa génne dëkkandoo mënu la caa génne vice mënu la caa génne yaa ko moom sa bopp la nga fa def yëpp amul kenn ku la cee def benn patente kenn du la fekk di la defal maanaam impôt kër googu mooy kër gi nga xam ne moo wóor muy bàmmeel yàlla subhanahu wa taala nee na loo mën a am mooy sa kër donc kon looy bëggee na nga bëggee li nga xam ne ni moom nga fay def moom nga fa fekk ndax it koo àndal di nga teqali ko moom te bis ba nga teqali ko moom nga xam ne moo ñàkk ngor su dee bàyyi soo duggee ci biir bàmmeel bi moo ñeeku su dee yaay soo duggee ci biir bàmmeel bi moo ñeeku su dee jabar soo duggee ci biir bàmmeel bi moo ñeeku su dee xarit soo duggee ci biir bàmmeel moo ñeeku amul kenn kuy nangoo dugg ak yow ci biir kër googu leen ba nga tabaxee sa +8 ñëpp jege si nañ la ñee ngay luye ñee ngay rokoskasu ñee ngi nekkoon nekk mbindaan ñee nga nekk nangoo nekk surga kenn ku nekk bëgg naa nekk waaye bañ demee deuxième kër kenn nanguwul dugg lu jar a bàyyi xel kenn rek moo fa nangoo dugg ak yow mooy sa jëf rek moo am ngoru ni dooma fi bàyyi comme que maa la sonnaloon su neexee yàlla maa lay noppal moom ngay duggal ci biir bàmmeel su fekkoon baaxoon na mu la fay sauvé su fekkee bonoon na nag mu la fay gaañ nag kon nag sa jëf nga bàyyi ko xel jëf yëpp nag fii salle d'examen rek la fii salle formation rek la da nga ñëw pour def benn stage boo xam ne su jeexee ñu récompenser la affecté la affectation bi mooy bàmmeel ñu bàyyi ko xel mbokk yi kon lii moo nekk xutba tey incha allah ngeen baal ñu àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu